السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وبعد mbokk jullit yi ñi lañu nuyu bu baax di ziyaar leen baalu xàq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal ñaan suñu boroom yàlla ñu yàlla gën a dooleel ñu mën a sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli si moom te julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam résolution la tous les problèmes mooy solution la si bépp problème boo am del baril julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. certainement problème familiaux yu bëri yi bëri na trop donte suñu aaya bii tamit si loolu lay xaw a wax surtout al-Furqaan si aaya 74 da yàlla moo ñu bind di indi yenn njàqare yi ñëw si ñun di indi tamit ay bànneex te yàlla mooy ne fa inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra mi ne bépp jafe-jafe boo gis bànneex moo fay topp mi ne bépp jafe-jafe boo gis bànneex moo si topp kon loolu képp ko dégg rek comprendre ko kon dina xam ni nekkate dañ jégam si baat bi mooy yàlla bañu ma mais dafa am leneen lu ma bëggal lu gën loolu donte suñu boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy wax si wàllum yoo xam ne ay nattu la xam naa neen si defaat yeneen tamit vidéo yoo xam ne si yoo lay wax mais dañu ñëw si biir rek benn ñaan bu spécial la tamit boo xam ne man mi sax dama koy faral di ñaan ndax lu am solo la mooy rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman mooy yàlla may ñu suñu ay jabar ak suñu ay ñoo xam ne ñooy ñëwaat insha allahu mbëggeelu seen bët te def leen ay gidd yoo xam ne pour ñu jub ñi la dama ko xaw tënk rek mais li muy firi li muy dérivé yi bari na trop am na ñaan yoo xam ne dafay am ay dérivé ci biir ñaan mu am solo la macha allah même yow mu ko dégg insha allahu sooy ñaan rek ñaan yeneen ci famille bi ndax famille bi ci la bokk ndax ñaan bi man ñaanu famille laa ko tuddee man ñaanu famille ndax yàlla tamit moo ñu bind ñëpp na ñëpp yemuñu te parfois nit yàlla mën na ko bind mu amaale feebaru xol te wax ma feebaru xol yoo xam ne ñun xam nañ ko nag mooy dem hôpital ñu dem fajal ko mais am na feebar yoo xam ne ay feebaru iñaan ay feebar yoo xam ne ay feebaru xol la te feebar yooyu noonu tant que muy nekk ci yow rek mën na la yàqal lu bari te nekkul nit ki tamit moo ko installé boppam ndax yàlla suñu borom mooy def lu ko neex kon ñi ñaan tamit ci barke ñaan bii nii yàlla fajal ñu mbooleem feebaru xol yi ak feebaru dënn yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah amiin yaa rabbal aalamiin jërë ngeen jëf.